sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Man imam Moussa Gueye di njiital association bi di Aajowoo Jàmm. Déclaration de l'association Aajowoo Jàmm. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, il est de coutume pour notre association de défense et promotion de la paix que lorsqu'une problématique majeure se pose concernant les musulmans, de s'impliquer pacifiquement par des actions responsables conformes aux idéaux de paix prônés par l'islam. C'est notre manière de contribuer à la recherche pacifique de solutions dans le respect de notre pays, mais aussi et surtout dans le respect de tout le monde. Il ne saurait en être autrement, car l'objectif exclusif de l'islam, c'est la paix en toutes circonstances, la décence dans les relations, les actions et les paroles. Cependant, aujourd'hui, concernant la sortie du président Macron sur la liberté d'expression, nous allons nous contacter de cette déclaration pour condamner ces paroles qu'on ne saurait attendre d'un homme d'État d'un pays comme la France où la liberté de croyance est prônée. Ni n'était le devoir de solidarité musulmane, nous aurions pu continuer nos programmes d'éducation à la paix, centre de nos préoccupations, convaincus que c'est la meilleure option pour montrer et défendre la beauté et la justesse des finalités de l'islam. Une coexistence pacifique, respectueuse entre les hommes et entre les peuples au-dessus des différences. Les paroles du président Macron nous ont touchés comme elles ont touché des millions de musulmans. C'est là une maladresse illustrée. On se demande comment cela peut arriver à un chef d'État d'un pays qui a des objectifs de coexistence respectueuse avec les autres nations. En tout cas, c'est contre les règles d'une diplomatie intelligente et d'une politique de coopération efficace. Tout ça n'est qu'ignorance de l'islam et de son prophète. C'est la raison pour laquelle, devant la grandeur de Sayyiduna Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, nous nous gardons de donner trop d'importance à des propos de cette nature. D'autres diront des choses pareilles, mais cela ne doit guère perturber le musulman convaincu d'un devenir radieux pour l'islam. Il ne saurait en être autrement. Le triomphe de Sayyiduna Muhammad alayhi salatu wa salam est une garantie divine, visible partout par son dynamisme et montée fulgurante à travers le temps, les continents, les nations du globe entier. Nous invitons le président Macron à une réflexion sereine en cherchant à mieux connaître une réalité apparemment mal maîtrisée. Allah subhanahu wa ta'ala a prié sur son prophète et invite à prier sur lui. Et comme la volonté divine triomphe surtout, il vaut mieux éviter de frustrer avec précaution
dans les discours, mais beaucoup de respect au symbole de notre religion. Rien ne peut atteindre le prophète de l'islam, car il est haut placé, sous protection absolue. Tout le monde doit comprendre cela. L'islam n'est que paix. C'est cette compréhension progressiste que notre association Adjowo Jàmm porte et cultive. Nous y invitons tout le monde respectueusement. À travers l'histoire de l'humanité, des centaines de millions d'êtres humains sont morts dans des guerres et tensions causées par l'appétit matérialiste démesuré. C'est ce mal que sécrètent toutes les civilisations de type matérialiste. La civilisation islamique, culture de paix et de spiritualité et d'équilibre rejette cela. Toute démarche sur la recherche de gains exclusifs matériels rabaisse l'homme et entraîne la violence, esclavage, colonialisme, impérialisme, guerre. C'est les désirs des civilisations matérialistes que l'islam interdit et rejette dans une spiritualité majeure hautement portée par Sayyiduna Muhammad, paix et salut sur lui. Monsieur le Président, demandez pardon, cherchez à connaître avant de parler pour y arriver. Étudier correctement les réalités inconnues. En attendant, méditez ces témoignages de Lamartine sur le prophète, alayhi salatu wassalam. Si la grandeur du dessein, la petitesse des moyens, l'immensité du résultat sont les trois mesures du génie de l'homme, qui osera comparer humainement un grand homme de l'histoire moderne à Sayyiduna Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Les plus fameux n'ont remué que des armes, des lois, des empires. Ils n'ont fondé, quand ils font fonder quelque chose, que des puissances matérielles écroulées souvent avant eux. Jamais homme n'accomplit en moins de temps une si immense et durable révolution dans le monde. Le prophète Sayyiduna Muhammad alayhi salatu wassalam et l'islam, c'est l'œuvre de la volonté de Dieu, sous protection absolue. Ils sont indestructibles. Vouloir les atteindre, c'est comme qui voudrait plonger dans un fleuve de nuit pour saisir les étoiles qui brillent dans l'eau, ignorant que ce n'est qu'une simple brillance. Les étoiles sont au ciel, loin des nuisances humaines, très haut au ciel, comme les Sayyiduna Muhammad alayhi salatu wassalam, chanté par Imam Muhammad al-Busri radiyallahu ta'ala anhu. Innama mathalu sifatika linnasi kama mathala nujum al-ma'. Voilà Sayyidul Wujudi borom liya wal hamd, Imamul Haramayni, nam l'islam. Paix à tout le monde, paix partout, signé Adjowo Jàmm. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Léegi daal tënk bi ñu koy tënk ci wolof ci lu gàtt rek, li nga xam ni moom la ñu wax ci làmmiñu Molière, li mu ëmb ci maana mooy daal dañoo dégg kàddu yu tukkee ci kilifa di njiital France ñu di ko wax président Macron. Kàddu yi mu nga amee ci ginnaaw jëf joo xam ni ku ñu yarul walla ñu fàtte yar moo ko jëfoon, waaye nag jigu ko ndax safaan ba di safaanu la mu jëf lem na ay fanam ba moom fàtte nañ ko. Moom Macron nag mu wax ci wax joo xam ni moo jeqi xol yëpp, yëngal jullit yi àdduna bi yëpp. Wax bi diis ci ñoom, tiisit ci ñoom, te séentu wuñ ko woon ci moom moomu di wuyoo chef d'état ci réew mooma di réewum tugal. La ñu séentu woon ci moom mooy kàddu goo xam ni bu jógee kàddu gu doyoo dégg lay doon, waaye du doon mukk kàddu goo xam ni kàddu yu jari sox lay doon. Moom nag yëkkati na kàddu yu jari sox di yu wuuteeg di Adjowo Jàmm di jox, kàddu yu soreyaatoog jàmm moom la yëkkati. Loolu
mooy li nga xam ne moom la ñuy tiisul di ko mettilu mat nag ba mu jeex cëru yàlla bu fekkente ni njuumte la ci moom ñu ngi koy ñaan na dellu si jéggalu jullit yépp ñu ngi koy ñaan na dellu si waat xelam àndaat ak xelam xam ni kii muy jëlal paar di ko layal loo xam ni day wone ni ca moom ni lu kooku la mu def sañ na ko teg ko ci sañ naa wax lu ko neex am na sañ-sañ nag yenn yi fu mu yem yeggul ci ki yàlla gënal ci mboolem mbindeef yi dafa tolloo nag li ñuy tëje kàddu gu rek mooy la sang ba waxoon di Muhammadul Busiri radiyallahu taala anhu nee na de leeraayu dex nee na ku ko tiim gis biddiw yi ca kaw asamaan di leer ci biir dex gi nga plongé ci dex gi ni da ngay jëli biddiw yooya di nga teete di nga lapte doo jot biddiw yi ndax biddiw yaa nga ca kaw asamaan innama kon yonent bi kenn mënu koo misaale ci anam goo xam ne di nga mën a jot kemam moom yàlla rafetal na ko ba noppi te rafet na ba noppi ku ko ñaawal ñaaw ku koy jéem a ñaawal ñaaw ba faw wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu. marche bi xaj na ñun dañuy bokk ci marche bi mais marche bi mboolem mouvement islamique yi nekk Sénégal mboolem chef religieux yi nga xamante ni tarixa yi fi nekk képp koo xamante ni islam ngay dundee moom ngay noyyee saf na la ñoom ñëpp dañ leen a oo marche le 7 bii di ñëw je crois que samedi lay doon fële ci place de l'Obélisque la ñuy déparé pour manifester wane suñu mécontentement ci tooñ gi nga xamante ni France ak ki ko jiite ñu ngi ko continuer di ko tooñ Sénégal loolu moom vraiment lu leer la bu boobaa nag aussi man je crois que defuñu ko pour que boobu Erdogan def na ko loolu dafa nekk devoir dafa nekk loo xamante ni jullit ñëpp a ko war a def ni ko Erdogan defee noonu la ko Sénégalais yi war a defee noonu la ko yeneen pays yu bëree bëri boo defee ci monde bi je crois bien que meilleur xeex bi nga xamante ni moom la ñu war a xeex Macron ak ñu mel ni moom ba ñu arrêté di fontoo suñu prophète Mohammed mooy boycotté lépp loo xamante ni France koy liggéey loolu je crois bien que bi ñu ko commencé France commencé ni ko yëg ba tax Macron def benn exclusivité am na ko interview ak Al Jazeera jéem a deltu ginnaaw ci ay propos pour jéem a neexal monde islamique léegi li may waxaat di ko répéter encore une fois mooy bu ñu suñu mer di animé ba ñuy jëfandikoo violence puisque Mohammed sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni moom la ñuy défendre tey lu ne daj na ko ci àddina bi lu ne def nañ ko waaye toujours li mu daal wax mooy allahumma ighfir lahum fa innahum laa ya'lamuun yow sama borom maa ngi lay ñaan nga jéggal leen ñii dañoo xamul rek donc marche bi incha allah dina am yaakaar naa ne bu ñu wonee suñu force en tant que ay jullit ci Sénégal je crois que bu boobaa nag suñu autorités yi nag du ñu amati droit noppi yaakaar naa 10 heures ci suba lay commencé. Réveil le réveil waaw loolu moom mooy problème bi nga xamante ni moo gën a mag yaakaar naa ni yemut rek sax ci problème mu caricature yi mais non chef d'état africain yi nga xamante ni nee nañu ay jullit lañu dañoo wone faiblesse bu mat sëkk vraiment vis-à-vis ñoom ak France puisque bu fekkante ni léegi dañoo toog am ay journalistes yoo xamante ni xamuñu sax lañ mooy métier journalisme caricaturer le prophète Mohammed ci façon bu ñaaw bañ ko caricaturer woon ay xale yoo xamante ni seen pas-pas moo leen poussé moo leen bu animé ba ñu dem rey toute une rédaction muy Charlie Hebdo ñoom ñu jóge fii dem France ñi dañuy def marche pour solidarité avec Charlie Hebdo bi nga xamante ni ñoo ñaawal ñoo caricaturer le prophète Mohammed normalement bu dee ni ay jullit lañu ñoom la ñu waroon a njëkk a dégg ci mbir mi puisque Emmanuel Macron seen naataangoo la waaw seen naataangoo la loolu nag day wone rek ni vraiment day poser problème mu indépendance est-ce que nos pays là am nañu indépendance wala bu amuñu ko parce que man mënuma concevoir réew mu mel ni Sénégal nga xamante ni 95% ay jullit lañu nga jiite leen ñu lay gis ngay umra ji di dem Màkka di dem ak a ñëw di aji li ëpp ci say ministre nekk ay jullit Macron def li mu def am xale yoo xamante ni dañoo réagir foofa xaj na lañ def sax islam santu leen ko ndax islam moom
waxul kenn mu fayoo nu mu ko neexee islam dafa am ay charte dafa am yoon ki ñuy war a rey kay décider pour ñu rey ko nekkul ni benn individu rek mooy jóge fa rek dem fayul boppam waaye am na ba pare na mu ko waroon a régler moom mooy jéem a xool li nga xamante ni moo waral élève boobu di jàng jël arme attaqué ab professeur am ba rey ko loolu lañ waroon a xool cause bi waaye taxaw ni léegi ñun dañuy continuer suñuy caricature dañuy continuer di dessiner lu mu ñu neexee dañuy défendre les droits de la république loolu vraiment ñàkk a xam la ñàkk a xam diine la bàyyiwul xel millions yu bëri yi nga xamante ni ñoo nekk ay musulmans ci France mais bàyyiwul xel aussi tamit ci li nga xamante ni moom la histoire wone mooy islam fu ñu ko mas a ñaawale rek yàlla daf koy yokk doole. waaw mais xam nga boo état moom toujours normalement nekk lu fi boppam dañ ko fay teg te ñi ko fi teg la majorité écrasante ay jullit lañu waroon na bàyyi xel sentiment jullit ñi nga xamante ni ñëpp am lu leen naqari au moins mu def benn déclaration boog wax wane carrément ni kat vraiment ba laisser le prophète Mohammed comme ni ko yeneen chef d'état yi defee comme ni ko ba ki nga xamante ni mooy Recep Tayyip Erdogan defee keneen defee ko noonu. bu fekkente ne léegi da ngay défendre ay intérêt Sénégal la ci ëpp mooy fexe ba julliti Sénégal kontaan ci yow fexe ba sa diine bi nga xamante ne moo nga tànn muy l'islam kontaan ci yow loola nag tekkiwul ni du wax xëy na peut-être dina wax ndax yaakaar naa ni julliti Sénégal ñu ngi waajal marche boo xamante ni gëm naa ne bu ñu ko defee bu boobaa nag du amati droit noppi il faut mu àddu ci mbir mi parce que yebeel gi ëpp na tapage yi ëpp na te nag prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam du seen morom. Alors, Imam Morloum, membre de l'association Adjo Djam, comme l'imam Moussa Gueye disait, nous, l'association Adjo Djam, condamnons l'interdiction immédiatement de la publication des caricatures du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, parce que, comme nous disons, la France et les Français ont dépassé les bornes. Donc, ils ont touché l'intouchable. Notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Donc la liberté d'expression et la culture devraient être les phares du respect, de la tolérance, de la paix. L'association Adjo Djam exhorte la communauté musulmane, exhorte aussi les chefs de l'État des pays musulmans et les associations islamiques du monde de prendre une position ferme contre l'imputement sur les valeurs sacrées de l'islam et du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Donc nous disons que l'association Adjo Djam présidée par Imam Moussa Gueye et l'ensemble des associations islamiques dans le Sénégal, nous condamnons fermement les propositions du président Macron et les publications de caricatures de Charlie Hebdo sur notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et le silence aussi de notre autorités, surtout le président Macky Sall. Donc nous demandons de notre président Macky Sall de condamner fermement les actes et les déclarations du président Macron et les publications du journal Charlie Hebdo sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Oui, nous organisons marche le samedi 7 novembre ici à Dakar, de place de l'Obélisque jusqu'à ici, Grande Mosquée de Dakar. Donc nous invitons tout le monde, nous invitons les associations islamiques, nous invitons les chefs religieux, nous invitons les khalifs et tous les musulmans du Sénégal de participer dans cette marche-là qui dénonce les caricatures et les propositions du président Macron.